السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. يالنا نتامبلي بسم الله الرحمن الرحيم àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin bu ko defee nu jox papi mu tàmbalee ci lu daaw li bu ko defee nag nu door a dugg ci lu ren li insha allahu taala na ci ñëpp bàyyi xel nag. waaw tey dañoo woote réunion communale réunion bii nag li ko tax a jóg mooy maanaam mobiliser képp ki nga xam ne nekk na jaxaay wala hormis jaxaay rien que pour ñu waxtaan si lan mooy améliorer gàmmu jaxaay parce que Baye Amadou Camara si loolu lay mindset boobu noonu lay woote moom lépp lu muy def da koy yaatal donc ñu xamee ko noonu si gàmmu bi passé bi mooy ren mooy 7e fois su ma juumul muy joxe nag ak yi siy dem daaw joxe na 23 nag yoo xam ne da ko décentraliser si gox bi te kenn ku si ne da lay jox nag jox la soble jox la pomme de terre jox la diwlin jox la ceeb jël enveloppe xaalis dugal ko takk ko ba mu dëgër ne yóbbul leen si maire Bintaan wala ñi nekk si gox yi daal ñi nga xam ne ñoo yor mbootaay léegi loolu nag chaque année dina am ay yoo xam ne dañ koy améliorer si gàmmu biñ jëm ñun noonu la ñuy doxee fii si xadara bi lépp luñ def ren rek bu déwénee dañuy fexe mu gën a yaatu wala mu gën a jàppandal loolu nag moo waral woote bii nii point boobu rek du point am na yeneen yoo xam ne war nañ ko waxtaan lu si jëm si wàllum santé wàllum don de sang wàllum consultation gratuite maanaam nit ñi xam maanaam lii yëpp pour nit ñi xam solo gàmmu jaxaay. ñun waa waañ bi am nañ sas bàyyi fonk nañu ñuy ñaan yàlla mu may ñu déggoo ak ànd bu rafet ak toppante di ñaan yàlla it mu yaatal yëf yi dolli ko xéewal ba lépp lu mu ci bëgg mu am ko ndax li maam Moor wax rek bàyyi bu sañoon kër gu ne mu dugal fa nag. julli jot na bu ko defee nu julli bu ñëwee door a tàmbaliwaat waxtaan wi. allahu akbar allahu akbar. man maa ngi tudd Mamadou Abdou Koli yàlla dogal ma dëkk fii ci unité 20 bi bokk ci conseil de quartier unité 20 di gérer également volet social bi ak santé bi yàlla dogal it également ñu ñëw boole ma fii ci gàmmu Baye Am Camara bi ma bokk également ci commission santé bi man ak Issa Camara Daouda Sow Papi ak Khady je pense ñëwul soxna la Khady ñi woon ak mbooloo mi képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci domaine santé rek ñoo ngi lay ñaan nga ñëw dooleel ñu yokkal ñu parce que santé moom luñ ci am ci nit du doy bu loolu weesoo nag mooy bëgg a dugg nii ci programme bi ñu yàgg ko def pendant des éditions Baye Am indi fi loo xamante ni mu daanaka mun naa wax ni hôpital lu ñu indi teg ko fi ci jaxaay samp ko fi chaque gàmmu day am pendant 48 heures daaw je pense que am na spécialiste yoo xam ne defoon nañ ko ñaari fan muy wekki bëñ bi ak consultation ophtalmologue bi mooy mbirum bët yi ren également programme bi ni ñu ko bëggee tëral mooy ni dina am consultation gratuite mooy médecine générale dina am médecine générale nag mooy ku ñëw rek ak loo mënta ñëwee rek ñu xool la bu dee dépasser seen capacité ñu la ñoom fi lañ yem ak yow dañ lay orienté nga dem ci beneen spécialité boo xamante ni moom moo war gën a gëstul sax lii pour xam lan la ak naka la médecine générale boobu dina am ci médecine spécialiste yi am nañ ci ñaari fan moom mooy wekki bëñ dentiste bi am na dina ñëw waaw moom bu ñëwee également am nañu ophtalmologue mooy kiy xool bët yi
parce que ñu ci bëri également ñoo ngi dox mais seen bët warul te ngay wax dëgg yàlla médecine générale spécialiste pour nga dem fa lu mu gàtt gàtt di nga mun dépenser 5000 ba 10 000 francs pour consultation kese garab ñëwagul ordonnance ñëwagul loolu yëpp aussi dañ koy sóoraale donc ku la ko indi sa biir gox da nga war a fagaru rek bu jotee nga ñëw tee ñu mun la xoolal sa bët wala xoolal sa bëñ loolu am na solo bu loolu weesoo également ñu am li ñu naan xarafal xale yi ren également bokk na ci programme bi xale yi nga xamante ni peut-être ñu ngi seen kër seeni waajur seen loxo jotul seen ginnaaw nañ ko waajal rek bés bu ñu ci tollee pour ubbi inscription yi ñëw incha allah ñu inscrire xale yi bu bés bu jotee rek ñu def ko comme ni ñu ko daan defee nombre bi nag jàpp ko ñu nombre exact ñaata la ñu war kii mais nag bés bu ñu ubbee ku njëkk ñëw rek yow la ñu njëkk bind ba fu mu yem daal ñu xam ne fii la yem bu ñu weesoo ci loolu également ñu bëgg cee boole dépistage du col de l'utérus ak du sein loolu tamit yéene nañ ko ci bokk na ci ñu programme bi pédiatre daaw amoon nañ ko mais ren ba tey amaguñu pédiatre mais ñu ngi koy jëm a liggéeyanti bu dee yàlla dogal na ñu am pédiatre maanaam docteur boo xam te ne moom dafa jàng mbirum xale parce que xale bu feebaree du mun wax doo ko laaj mënal fii ma métti donc ki ko jàng ba am ci xarañte moo mun xool xale bi jàngat ko pour wax ni que lii mooy nekk ci moom lii moo koy métti ñoo ngi jëm a góorgóorlu pour jéem a am pédiatre boo xam te ne bés bu jotee dina fi nekk incha allah pour xool tout tànk yi bu loolu weesu également mooy dal ci programme daaw bi daaw li ñu jotoon am daaw ci maanaam consultation les consultés toll nañ ci téeméeri nit ak juróom-ñett nit ak juróom-ñeent personnes la ñu consulter daaw mu doon nag loo xam te ni lim bu bari la juróomi téeméeri nit ma ne astafurlah juróomi téeméeri nit ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent nit la ñu consulter daaw ci spécialité ci domaine yëpp te daaw mataluñu ñëpp également am na ñoo xam te ni jot ñu leen jël parce que dañoo toog ba guddi gaa yi mujjee dem parce que lendemain ñi dañoo waroon xëy dem donc ren aussi ñu ciy bàyyi xel comme niñ ko daan defee ci édition yi passé rek incha allah buñ ci tollee loolu dina mën nekk. beneen bi ñuy mujjee nag mooy don de sang. don de sang maanaam dafay spécifique ci nit ki don de sang du maanaam da nga ñëw may deret rek dem mais yow mii ñëw may deret sa deret bi nga mayee balaa ñu ko jël di ko jox malade bi ko soxla ci hôpital dinañ ko gestu dinañ ko xool li ñu naan bilanté dañ koy def ay bilan 5 pathologies lañ ciy xool juróomi bilan yoo xam ne nañ ko xool ci deret bi nañu xool ndax yow amoo hépatite B nañu xool ndax yow amoo syphilis nañu xam ndax yow amoo VIH sida nañu xam ndax yow amoo hépatite C après ñu xamal également ci groupe sanguin donc yooyu yëpp tey bu nit jëm hôpital pour dem ñu defaral ko loolee lu mu gàtt gàtt dina fay 50 000 francs jëm kaw donc bu dee bàyyi am kama dafa indi programme mel nii biir Jaxaay donc képp ku yeewu biir Jaxaay war nga ci profité commune bi au niveau de la commune war nga ci profité nga ñëw xool sa bopp consulter sa bopp li ci mën tam également bu boobaa dinañu woon nit ki ci jekk ak tara nga waxtaan ak moom bu dee lu ñuy faj la nañ ko ne lii lañ ci jëw lii moo koy faj demal nga faju ji te loolu am na solo parce que fi mu ne nii doole yi bëriwul ñu ñaa ngi feebar ci kër yi duñ dem faju ji feebar bi di leen gañe bu demee ba yegg benn stade bi rek balaa ngaa jóg def hôpital c'est trop tard da ngay dem ñu ne lii la doo ci duñ ci mun dara safaan bi daal dikk te loolu ñaan ñu ko suñu borom donc bu dee lii dee am ci gox chaque année mu am donc dañuy ñaan askan wi rek ñoom ñëpp nañ jóg ñëw journée consultation ñëw ñëpp képp ko xam te ni am nga looy sant sa rem boo ñëwee nañ la xool doo fay dara 2009 lañ ànd ak yow nekk relais communautaire amul loo ñu defal ci poste de santé dépistage bu ñuy def yaa ngi ci dugal sa loxo lépp lu ñuy maye ñëw nañ fi man ak ay tapay ba sonn di def ay don de sang lu ñu nga di ko jàppale gis nga ñuy wax ñëpp ñi xam ñu ngi ne noppi waaye nag ñëwuñu pour nga defal ñu dañ doon ñëw pour nga defal jaami yàlla yi biñ ci jógee ay saaku ceeb nga daan ànd ak bayaat faal buntu kër gu ne nga fëgg fa guddi kenn xamula dañuy fëgg nga ubbi rek ñu sànni ci fëgg nga ubbi rek nga sànni def nga ko ba 21 gon lii da nga koy doog a def mu yaatu waaye ba nga ko dalee tàmbali du tey xam nañ ne bu wér dafa tombeek nag mënuñoo ñëw chaque jour naan la ñoo ngi waaye képp ku fi am jaaxle nee nga ñu na fi indi ay këyitam ñu jàppale ko ñun indi nañ ko ba tàyyi en tant que relais nga jàppale poste bi gon lii may wax lu ma xam la dafa neexul nag as gor di def nga naan deful li nga def kenn defu ko fi politique à part jëf ci biir
loolu nga defee ndawalu guddi chaque jour yaa ngi ci c'est la première fois nag ma jàkkaarloog yow mais man Aïssatou Ramadane Diallo xam naa la les yeux dans les yeux xam naa li ngay def ci dëkk bi te nag amul foo dugalu sa loxo. Baye Am ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax Camara yal na la yàlla gën a teral yal na la yàlla yokk fi ngay yóbbu doomu aadama yi yal na la fi yàlla yokk yàlla def ñu dund ba nga xamante ne dañ naan suñu doom yi référence comme ku mel ni kalaasu papi gi Daawuda dañ leen di sant di leen gërëm démb sonn nañ lool mais yal na yàlla fay leen waañ wi li ma ciy wax mooy yaatal Baye Am bi ma fi ñëwee daaw de loolu laa fi dégg yaatal leen di ci jox chef de quartier yi di ci jox néew di doole yi di ci def imam yi. di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa jataay bi mooy Baye Amadou Camara jàmbaar ji olof dafa wax ne boo dee ànd ak nit nga jox ko loxo mu jox la loxo ne la sama ànd bi ak yow ci li ma mën laa yem nee na roccil sa loxo te demal sa bopp nit li mu mën bëriwul da ngay def li nga mën jéem li nga mënul yàlla jàppale la Baye Amadou Camara jërëjëf ku ne xam na ne li ngay def ku ko takk rek ci xel danaan bàyyi fan lay jële lii waaye wóolu yàlla ak wóolu ki nga àndal te bu la neexoon nag bés bii nga def ko bésu Cheikh Ahmad Tidiane ndax léppam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te kenn du ne lu tax ndax taalibeem nga bu la neexoon bés bii nga def ko bésu Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom nga yaakaar bu la neexoon nga def ko bésu Cheikh Ousmane Dieng Saala Baye ndax nag noomel moo la ko def li tax ma ñeme ko wax nag moom moo ko wax ma dégg de Baye lii li tax ma ñeme ko wax moo taxaw fii wax ko ma dégg moo ne nu mu mel Cheikh Ousmane Dieng Saala Baye la man nag Cheikh Ousmane li tax mu neex man sama yaakaar tey ak ëllëg sëriñ Ousmane Mbakke lañ koy wax moom sëriñ Mamour Dendey moom sëriñ Modou Xaban moom Cheikh Ahmadou Ndoumbe kooku rek laa yaakaar moo tax ba bëgg Cheikh Ousmane Dieng bëggaale la Baye mii nag yàlla boole nu ci jataay boo xamante nii ku ñuy wax Cheikh Ahmad Tidiane Diallo moo ñu yónni woon ci bisam bi ma ñëwee ci bis bi ma gis kilifa gu mat kilifa gu am fulla kilifa goo xamante nii bu tracé yoonam dara du tax mu teggi ko muy bés boobu bi ma jógee ma dem tëdd ma ne kilifaa ngi goo xamante ni ñëpp war nañ koo ñaanal waaye kilifaa ngi goo xamante ni ñëpp war nañ koo roy maa waaxul sama bopp ba ñëwul fii ci kër gi fasanteeg moom kóllëre ci lañ xamante ci ginnaaw bi la am yeneen yu ci sofu yoo xamante ni xaw ma ko woon sax muy sama wëllëre boo xamante ni ñi ngi doon ànd depuis Géejawaay ndekete genn wàllam la ñu lay ñaanal nag daanaka wax ji sax jaratul baril bàyyi nañ ko ñaanal rek. waxuma sax jaxaay mais département Kër Massar partout dans le monde dañ laa war a ñaanal nga yàgg fi te wér ndax lii ñun ñoo ko am waxoon naa ko daaw dama koy waxaat ren lu baax nag boo ko amee dangaa war a xam ne yow yaa ko am yow mi ko am danga koy téye sa fukki loxo ak juróom-ñett yàlla dogal na Touba am na Tiwaawan am na Yoff am na fépp tarixe diine nekk rek am na waaye ñun jaxaay ñun tamit utal nga ñu gàmmu muy gàmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu du ñu mën lu dul sant la ci di la ñaanal yàlla yàggal la suñu kanam may la wér bu baax a baax loo mën ren rek bu déwénee yàlla na nga mën lu ko ëpp. di bañ a guddal nag ñëw si 4 points yu ndaw rek yoo xam ne du diire mooy si affaire sécurité bu si njëkk mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si programme bi si côté sécurité bi il faut ñoom ñoo ñuy dimbali si benn côté boo xam ne bu fekkee toog nañu wax lu ñuy wax ba pare si sécurité bi kenn ku nekk si ñoom war na mun a respecter kàddu yooyu ñu wax ndax ñun tamit nit lañ kese ay doomu aadama lañ comme yéen. kon ngeen di ñëw si bisu Baye Am ñu leen di téye mbara di leen attu du suñu coobare waane liggéey bi moo koy laaj kër gi
dañuy defar ay base yoo xam ne dañ naan jour programme bi dafay am ñoo xam ne dootuñu am dootuñu am accès pour dugg ci biir kër gi mais tey da ngay gis koo xam ne da ngay am accès base boo xam ne da ngay duggal ci biir kër gi am ku ñëw ñu aaye ko mu dem yëkkati base am jox ko kooku pour mu am accès dugg ci biir kër gi yoo tam bëgg nañ ngeen jàppale ñu si bu baax a baax a baax ndax bu fekkee dañoo toog wax ñu ñëpp loo xam ne ñu ñëpp a ko bokkul wax sekku ko kon war nañ ko mun a def toppatoo ko rafetal ko ba bis bi passé ndax bu dul programme du dara boo ñëwee kër Baye Am kenn du la téye. li nga def ci waañ bi di ko defal jigéen ñi rëy na ndax bari na ci kër yoo xam ni bu jour boobu amee duñu togg añ duñu togg reer te dañ ni jullit boo jëlee ñam rek jox ko yàlla moo lay fayal boppam man yaakaar naa ne affaire yi amul loo xam ne war nañ ko cee mën a yokk bu ñuy yokk daal maanaam pour gën a xëcc nit ñi ñu gën a mën a berndeel nit ñi ci lekk gi ndax berndeel doomu aadama yàlla moo lay fayal boppam ndax ku ñu jox nag jox la ceeb jox la diwliñ jox la loo toggee ak soble ak pombiteer kooku mënatoo koo fay. Baye Amadou mii suñu xamee dafa jiitu salle bi mu rafet lool macha allah waaw ba ma am salle taekwondo ITF ma tuddee ko Baye Amadou Camara suñu borom dogal tur boobu noonu law ba dugg ci international partout dans le monde boo duggoon base de données taekwondo ITF Sénégal au niveau international di nga fa fekk turu taekwondo club Baye Amadou Camara bon nag loolu dañ koy sante suñu borom bu baax ñun nag dinañ gën a jàppaat ci gàmmu gi ak ñoo leen ko bëggee incha allah dinañ ko defee noonu ndax ñun moom ay taalibe lañ ay Baye Fall lañ waaw lépp loo xamante ne bëgg nga ñu taxawee foofu incha allah ñun pare nañ pour taxawee foofu. waañ wi dafa am organisation biñ ci bëgg ren ndax buñ nee waañ ñëpp mënuñoo dugg waañ bëgg taxawaay bëgg defar waaye day am organisation du ñu jëlul ci waañ wi dañoo yaafus wala dañoo mënul waaye dañuy bëgg rek mu am organisation ndax chaque at day am ñuy ñëw ñu teg leen fenn ñu yaakaar ni xëy na dañ leen a xeeb boolewuñ leen ci waañ bi waaye fekk na waañ moo laaj loolu parce que ñëpp mënuñoo dugg rek ku nekk bëgg gérer mbana te ren bu ñu nee 80 mbana loolu li ko war a togg ay nit yu pasteefu lañ yu farlu yu war a teel a jóg la. baayam yàlla nga àggale yàlla may fan gudd ànd xéewal nit ku baax nga nit ku yiw nit ku bëgg nit koo xam ne amoy caaxaan loo wax moo ne ci yow lii dañ koy seere ci yow ndax nit bu fekkee da ngaa nekk ak moom mu lay defal lu baax bëgg la ci yàlla tax mbooloo mi toog mu woote bis bii boo ko waxul day mel da ngaa soxor te ñun wur noo mën a soxor ay taalibe lañu ay julit lañu Baye Am yàlla nga àggale bis bii saa bu ñëwee yàlla na dàq rek yi fi jaar te wax dëgg yàlla am nañ ci xel mu dal lool ndax lii yombut nag ku ne ngi fi sag baax rek moo waral loolu kon yàlla nga àggale ci doole Cheikh Ahmadou Bamba man kontaan naa ci yow lool yow sunu waay nga mat nañ ko seede kii nag danoo bokk Sëñ Tuubaa muy taalib Sëriñ Falilu def ak màggal fee ca Tuubaa ñàkk rob mun ma man de maam Cerno dama bëgg Baye Am ndax daa bëgg Sëriñ Falilu ndax Cheikh Abdou Karim Mbacke demoon na fa man ko waaw loolu de mat naa ci man ba muy dem maa ngi moom ànd barki Sëñ Tuubaa mu ñëw wax ko bisam bi mu defal ko teraanga yi bari mu ne ma maam dama bëgg Baye Am gàmmu gi dama fa boo ba léegi ñu fi bëgg waa ji ñëw man ko xam naa loolu yàlla dëggul mu ne ma nag dama fee bëgg ñëw man ko wala Baye Am sax suba daa am réunion bu mu woote ca kër ga dama bëgg nga ànd ak sama yaay ñoom ñii waa daare Baye nii moom mooy jëriñ ji boo ñëwee ñu ànd dem fa moom laa doon xaar waaye kon booba léegi ñu naa fi ndax Baye Am bu wootee ñun war noo ñëw ndax jiwul kenn lu ñaaw jiwul kenn lu bon yéen na ñëpp jàmm woo bis bi ñëpp la woo kon nag moom wàcc na ñun ñoo ci des nag nit nag bu wootee da ngay wuy ji rek ñu ngi lay ñaanal si bés bi yàlla nga ci am ndam na nga ko daan amee ndam waaw ñu ngi koy ñaan si barki Sëñ Fallou Mbacké waaw sëñ bi nee na da nga ci am ndam waaw kon nag yàlla suñu borom nangu ñaan yëpp te lii maam Thierno wax ni lu leer la mooy que ni maanaam ñi fi ñëw ñëpp yéene lañ ñëwee ñi ñëpp yéene képp koo fa gis mu ñëw rek maanaam loo séqax moom la ba mu ñëw bàyyi ay yitteem ak bàyyi lépp ñëw te loolu yaa koy jëf ak mbokki taalibe yi yaa koy jëf ak jaami yàlla yi kon yàlla na yàlla fay sa xol. dem ba léegi gëmmul bët ci suba mu am yum ñu yabaloon ñun ñii ñu demoon ca mu toog di ñu xaar bëggoon a tëdd ñu woo ko ne ko ñu ngi ñëw mu ñuy xaar pour ñu rendre ko compte bi ñuy egsi 16h jot na diggante boobu nelaw xaju ci te kilifa la am na ci loo xam ne du ko man
léegi ki ma woo téléphone léegi ma jug di wuyu Baye Am mii la soxla te dafa urgent ndax mi ngi aéroport Paris la jëm soxla Baye Am urgent balaa moo yéeg ci avion bi te bu duggee ci avion bi dootul mën a wax ak Baye Am mooy ki ma doon wuyu léegi téléphone. léegi nag yooyu faaw ñu xam ko te ku kii sakkanal Baye bu sañoon ñëpp lay déglu léegi bi ma bëggee jox monsieur le maire daf maa ne oustaz maire sama rakk la sama xarit la mën naa koo ñaan daan ne maire may ma kàddu gi ndax damaa sonn loolu mën na koo déy maire mais mënu leen koo déy ñu baal ñu rek bu ñu sañoon ñëpp ay wax yàlla xam na ko waaye comme am na ci innal mina umur maa laa yubayyinu am na yoo xam ne dee su ko leeral loolu moom moo tax bu ko defee bàyyi nga daal di ñuy defal ñaan incha allahu taala yi ci des papi ku ko kii rek nga dégganteeg moom incha allahu taala. waaw alhamdulilah jotaay bi tàmbale nañ ko si bisimilah rahmaani rahim ñu ko jeexalee ci alhamdulilahi rabbil alamin lii mooy diine laabante biir la ak dimbalante turuxa yi lu ñu bëri dimbalante rek moo ñu waral waruñu noonu nee naa na taalibe murit bu xeebee taalibe tijaan gëmul sëñ Touba taalibe alaaji Malik bu xeebee taalibe sëñ Touba gëmul alaaji Malik waxante yi ñuy waxante ñoom lu ñu xamante ci waxante ak mbind lu rafet rek wàccee seen daraja yi yéegal seen morom ci daraja waaye ñun bu ñu bëggee wàccee daraja keneen yéegal suñu daraja kon ñun ñoo manqué daraja ndax nee naa la koo téye egg ci yonent bi bu téye bi dëggee nag kenn naxewul ku naxee rek jàppal li nga téye moo naxewul kon nañ gërëm bu baax di sant di leen wax ne su ma soñoon mun naa fi toog ba bërset di leen déglu ndax man li ma itteel mooy bis bi ñu jëm muy bis yonent Yàlla Muhammad gëm naa ne ku ci ñàkk rek am nga ci yool yonent bi muy tabax jumaa ca Medina dafa ne na ñëpp yenu yonent bi ci boppam dafa dem yenu ji ay ban di indi ci biir jumaa ji sotti ñu móol pour tabax xooleen yonent bi mu ne bi ñuy tabax jumaa ji dafa ne na ñëpp yenu moom yonent bi moo jiitu dem uti ban indi ko boole ko tàndarma ñu tax tabaxal kon ndekete njiit yàgg na kër yoo munti dem ci tarixa yi fu ngay mbubboo bay bànneexu ci mbir mi ka dajoon ci mbir mi yaakaar naa la moo la xàllal ba nga mën a bànneexu kilim bu seddee ma ne leen ca ginnaaw kilim nga day tàng ñun nag dañoo egg ci kilim bi di seddu rek waaye kañal liggéeyal ba ñu am sedd ceraay ba mooy kilifa yi nit nag wax ji bu bëree nag da nga wane sa jikko te jikko yontu Yàlla Muhammad mbaax rek la mbir mi day jëm ci kanam daa leen di génnal ci yàlla day jëm ci kanam xam nga lu waratu muy jëm kanam man mii ñuy jàpp ne man maay njiit bi man xam naa lan mooy objectif te xam naa fi ma jëm te maa ngi ñaan yàlla bu ma bakkan gaar yàlla bu ma bakkan gaar yàlla bu ma xool nit yaakaar ne maa ko gën loolu rek lay ñaan yàlla ndax gëm naa ne bépp mbindeef bu yàlla bind am na lu mu def ci moom loo xam ne defu ko sa morom loolu boo ko gëmee rek bu doxalee ko rek doo xeeb kenn kon ñun ñoo bokk yàlla dafa jaarale mbir mi sama loxo boo dëkkeek man sax nga bañ keneen ku sori dina ñëw nangu jàpp mbir mi boo demee ba yaakaar ne yow yaa doxal mbir mi boo baaxee keneen ku la gën a dëggu gën laa doon jàmbaar ëpp laa yiw mooy jot Olof Njaay dafa ne du jege rek mooy tax a jëriñu bu doon loolu la xef boo ko bëggee gis doo uti seetu yéen testet lu muy sori loo ci bëgg a xool ko waaye xef loo ci bëgg a xool il faut nga uti seetu lu waral loolu jege la di nga jege nag ba yaakaar na yow yaay jëriñoo mbir mi te yaakaar naa ne ñàkk a jëriñu moo lay dikkal nañ moytu ndax nit ñi yemuñu ku la wax nit ñi ñoo yem rek naxe la nit ñi yemuñu de yàlla bind waaye moo sédd ci mbindeef yi comme nu mu bindee yonent yi ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mboolem lu yàlla bind ku yàlla teeñ yen la kum yen teeñ la te nañ xam ne nit ñi yàlla moo leen bind waaye bindee leen ci meloom te turam yépp dafa am benn bu nekk am na lu sud am na tur bu mu tuddee yaa maaniw mooy defantekat am na boo xam dafa tuddee yaa salaamu mooy borom jàmm ji am na koo xam dafay tuddee boppam latiifu mooy kuy nooyal aji leeral kon kenn ku nekk dafa am ni yàlla méngoo ak moom ndax turam yi ngay dégg yépp
benn nit ku nekk dafa am tur bu muy méngoo kon nit boo ko gisee rek da nga kaa war a bëgg te yàlla rek a tax nit kenn du ko bañ li ñuy bañ ci nit mooy jikko te amoo sax droit bañ ko ci jikkoom ñaanal ko yàlla na ko yàlla teggil ci jikko jooju ndax li ko teg loolu du moom moo ko def ndax ku bon ku ne toog na wéet ak boppam ne su ma sañoon du ma def lii kon yàllaa ko ci nattu ndax yàlla mi nattu ko nag mënoon la nattu ku bëggoon baax ku sañoon doon kuy joxe loxo bi tegu ci kaw nag bu sañoon nekk buy tegu ci kaw ba tey waaye bi tegu ci suuf bu sañoon nekk ci kaw kon bul joxe mukk ba yaakaar ne yow yaa gën nit ñi man li may def li damaa gëm ne yonent bi moo ko jaarale ci man ndax yonent bi mooy séddalekat yàllaay joxe de waaye yonent yàlla Muhammad mooy séddalekat duma ci dara lu lantinoor nag ay bërigo diw dinañ jàll ci moom lantinoor ay bërigo diw dinañ jaar ci moom waaye heure bu yégee boppam moom mooy jàllale bu fàtte litre dootul jàll bu jàllul dañ koy fëgg buñ ko fëggee bu yàggee ñu puus ko fa indi keneen ku ko gën a bees mbir mi jàllale rek la bu ci kenn gis sa bopp ku ñu jox nga yaakaar na yow yaay cërale mbir mi yaa ngi nax sa bopp nañ leen xam ne ñun dañoo war a ànd te joxante loxo dañoo war a ànd bëggante dañoo war a ànd joxante suñu loxoy xol ndax loolu rek mooy njëriñ leneen lu dul loolu fii la yem tay la wala suba la wala ginnaaw suba rek la àdduna warul kenn àdduna war nañ ku ko dégg ku koy wax da ngaa déggul jamono ndax bakkan bu dund dina mos dee xam nga lan mooy wor ñu waxante loo deful te àdduna bi nga fiy ñëw da laa wax da nga dee tay la wala suba wala gannaaw suba waaye nit warul ragal dee lu mu war ragal mooy jëf ju ñaaw te jëf ju ñaaw bu ci gën a bon mooy yaakaar naa foog naa jortu naa yàlla ci yàlla musal dañ góorgóorlu li yàlla rëdd ci nit ki mënoo ci dara boo nangoo am na bu yàlla rëddee nga bëgg a effacer di nga nangu de benn di nga effacer ñaar ñett di nga effacer ñeenteel bi dalay rey rëdd sa wet néew nu muy effacer te nattu yëpp bu ci gën a metti mooy kañaan feebar bu gën a metti ci feebar yi mooy kañaan da ngay gis mbir mi di avancer sa xol bi di fuur nga am góomu xol ñaan da nga am tension da nga am cardiaque da nga am problème xol ba mu yóbbu la ca pax ba te bu la fa yóbbee terewul jaxanama nga jëm lu waay yàlla sedd nit nangul ko ñi fi wax dama leen di déglu nit bu waxoon leneen wax sax dama lay déglu ndax maa oote ku oote nag di nga déglu gënuma leen de lu tax ma njëkk a ñëw toog xam ban heure laa fi wàcc 4 heures laa fi wàcc damaa julli rek wàcc suuf toog fekk fi ñett nit ñu toog xam nga lu ma waral loolu ndax ku nit ku nekk boo ootee yaa ci war a jiitu noppalu jotagul man gëm naa ne noppalu du fii ndax yàlla daf ñoo bind daaray duniya pour ñu daj ak coono àdduna bi ndaal la kenn ku nekk da ngay root bu sa ndaal feese da ngay ñibbi ku rootul nag mar dina la dab te doo am fooy roote root bi nag mooy jëf ju baax ak wax ju baax yóbbal boo xam ne boo ko fa defee dara du fa doy keroog yow mal xiyaam rëccu doy am boo doon def lu baax di nga rëccu boo doon def lu bon di nga rëccu tuub nag yàlla ubbil nañu buntu tuub ndax yàlla bind nit motul waaye tuub nag heure boo tuubee jéggulul nit lu munti def ci lu bon bu tuubee yàlla jéggal ko yàlla boroom yërmande la te aji yërmande la nañu rafetal suñu xol yi lu rek laa leen di ñaan di leen baalu àq nag bu baax ñu ñaan yàlla may ñu jàmm ku am tawat yàlla na yàlla wéral la ku am tawat yàlla na yàlla wéral la yàlla këtëg dee bu mu nekk ci ñun yàlla nañ ko fekkee déwén gàmmu gi dañ ko tal te fekke ko képp ku am jafe-jafe àdduna yàlla mii teg la ko yàlla na ko teggil kenn mënul teg kenn mënul jëf ci kenn dara lu am ci nit ki yàlla moo la ko teg loolu rek laa am lu may dénk sama bopp man jiital ko sama bopp di ko teg samay mbokk
yàlla na yàlla mottali maa ngi leen di jégalu nag bu baax toogaay bi yàgg na allahumma salli ala sayyidina Sam-sam la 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 sam-sam la